بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على نبي الرحمة سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. mbokki àdduna assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. seen mbokk daara Khadim Gueye dellu si waat na ci seen bi nga xam ni moom la ñu tuddee rahmatullahi ngeen fi amee seen waxtaan yi ci alxamis bu nekk ak altine bu nekk. ñu leen di nuyu ci bisu alxamis bi nga xam ni ñu ngi dëgmal guddi àjjuma yàlla nañ ci àgg ak jàmm muy sayyidul ayyaam muy sangu bési. macha allah ñu tàmbali woon ak yéen ci benn téere bu ñuy tuddee Laxdari yu nekkoon ak yéen ci introduction bi tolloon ci wàllu phase mukallaf waxoon nañ leen ko waaye tey ñu toll ci li nga xam ni itam keroog bi ñuy yëkkati jotaay bi ñu ngi waxoon ci mukallaf ni mu war a moytoo déyalu yàlla yi muy frontière yi. waaw frontière yu yàlla yi mu moytu ko fi ko yàlla yam loo mu yam fa bañ a dépassé foofu ndax jullit na ma ko waxe woon keroog du lu ko neex def ndax yàlla dafa am lu mu ko gàll kon foog mu bàyyi ko xel. tey nag ñu war a ñëw ci li nga xam ni mooy charte wala li nga xam ni mooy tuub. waaw mu ni mukallaf daal ginnaaw bi mu bàyyee li ko yàlla tere góorgóorlu ci li ko yàlla digal mu ni nag war naa tuub nag wa yatuuba ila allahi subhanahu qabla an yasqata alayhi. waaw mu ni mukallaf daal dafa war a tuub dellu ci boroomam balaa ko yàlla di mere. ana nan lañuy déggee loolu mooy ki nga xam ni dafa nuur ci bàkkaar wala mu dëgmal àdduna rek lànk ñu dellu ginnaaw moo tax yàlla nga koy interpeller ci alquran. waaw yaa ayyuha alladina amanu tuubu ila allahi tawbatan nasuha. waaw yàlla nee na yéen ñi nga xam ni dangeen gëm yàlla na ngeen tuub gu sell. waaw tuub gu sell nag. waaw ndax bakkan moom na ko Buseyri wax rek nee na bakkan dafa mel ni xale. waaw an nafsu ka tifli. waaw nee na bakkan dafa mel ni xale boo xam ni dafay nàmp. xale buy nàmp nag léeg-léeg yaay ji bu ko bëggee feral di hésiter tant que feralu ko rek xale bi day continuer di nàmp du sentir ni moom mag la wala du sentir ni war naa toll fu mu bàyyee ween. waaye bakkan tamit noonu la mel. waaw moo tax mu ni bakkan dafa war a tuub dellu ci yàlla bala koo yàlla di mere. waaw parce que doomu aadama Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci moom mu ngi naan na ngeen gaaw ci tuub lu jiitu ngeen di faatu. gaaw leen ci julli lu jiitu ngeen di faatu. moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ab jullit daal warta gaawtu daal ab jullit waru ko def ba yàgg mu ni ñett day bu gaawtu mënta ñàkk dañ ko ci def. ñu ni ko ñett yooyu ban la yaa rasulallahi mu ni bi jiitu mooy bu julli jotee jóg leen ngeen dem julli ci. waaw ñu ni ko bu ñaareel bi ban la yow mi yàlla yónni ci ñun mu ni bu ñaareel bi daal moo di gaaw leen ci tuub lu jiitu ngeen di faatu ndax ki xës faatu moom tuub jeex na ca moom. waaye ki dese ak dund nag na ko wóor ni nag am na nag ay buntu tuub yoo xam ni yàlla tëju ko ci moom. moo tax bu ñetteel bi tamit Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñi bëggante daal gaaw leen ngeen maye leen. waaw kon ñett yooyu jullit warta gaawtu dara waaye ñett yi daal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyiloo na ci xel nit. moo tax tuub lu am solo la. nit war na gaaw ci tuub bala muy génn àdduna waaye war na gaaw ci julli bala muy génn àdduna. moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog na ba yàgg ak saxaaba yi moom ak Omar ak Ababakar Sadiq ak Seydina Ousmane Seydina Ali ñu ngi toog ci benn jotaay. ci biir jotaay bi ñu toog nag ndeke am na ñeneen ñu leen rax te yëguñu ko. ñi leen rax kenn ki mooy Jibril alayhi salaam. keneen ki leen rax nag mooy jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu muy suñu boroom subhaanahu wa taala. Yonent bi toog ci jotaay ba mu yàgg rek
mu mel ni dafa de am lu ko waxloo yeneen bi daal ni daal ñett neex na ma ci àdduna ñett neex na ma ci àdduna saxaaba yépp daal di ubbi seeni nopp di déglu lan moo gën a neex sayyiduna Muhammad nabi ne bi may gën a neex ci àdduna day di jiitu mooy at-tiibu mooy xet bu neex waaw xet bu neex na ma lool man rasulillahi lan lañ ciy jànge mooy li ñu yàlla wax ni xuzu zinatakum inda kulli masjidin waaw na ngeen taarlu na ngeen xeeñ lu neex bu ngeen jógee jëm ci julli waaw waaye nag buñ ko yemale foofu rek ndax an nazafatu min al imaani set dafa bokk ci gëm yàlla ndax dari dina ko jàngale ci kanam bu ñaareel bi yeneen bi sallallahu alayhi wasallam nee na li ma neex ci àdduna bokk na ci an nisaa'u mooy jigéen ñi waaw jigéen ñi daal man sayyiduna Muhammad sopp naa leen lool waaye nag loolu da cee feelu boroomam ndax yàlla subhaanahu wa taala wax naa ni beral na jigéen ñi loxo ndax alquran 114 saar la 6066 aaya 60 xisib waaye kenn déggu ca saar bu yàlla tuddee arrijaalu déedéet an nisaa'u rek suuratu nisaa dégg nañ ko yeneen bi sallallahu alayhi wasallam kon bu nee nag sopp naa jigéen ñi bëgg naa leen kon nag loolu dafa def loo xam ni macha allahu yàlla moo njëkk a beral jigéen loxo donte nag arrijaalu qawwaamuuna ala nisaa yi waaw jigéen ñi góor ñi ñoo leen supérieur waaye nag yàlla tuddee na si jigéen saar te tuddee wu ko góor bu ñetteel bi yeneen bi sallallahu alayhi wasallam nee na neex na ma lool te loolu mu ma yitteel ci ñett yooyu mooy saa bu ma jógee jëm ci julli sama xol day féex waaw man Muhammad saa bu ma jógee jëm ci julli rek sama xol ba féex na keroog moo tax nga dégg ca jàngaleem bu rëy ba moom yeneen bi sallallahu alayhi wasallam mu ni yow mi nga xam ne dangaa jote ak sa moroomu jullit wala nga jékki-jékki sa xol tàng wala nit def la loola naqari nabi sallallahu alayhi wasallam ne na jëlal satala wala jëlal sa duus nga dugg fa nga jàpp ndax seytaane kat moom boo meree rek roof na la safara waaye boo jàppee rek na la wóor ni ndox moom fu mu fekk safara daf koy fay moo tax boo daanee jàpp rek na la wóor ni keroog safara soosu tàggoo na ak yow moo tax yeneen bi sallallahu alayhi wasallam nee na bokk na ci li ma gën a neex ci àdduna mooy saa bu ma jógee jëm ci julli rek damay féex sama xol dafay féex waaw moo tax yàlla subhaanahu wa taala keroog bi muy wax ak ñun ci suratul mu'min di tagg ñi nga xam ni daal ci dëgg-dëgg ay jullit lañu boole woon na ci ñi nga xam ni bu ñuy julli dañuy toroxlu xam naa dinañ ci ñëw beneen yoon kon daal mbokk yi tey daal bu ñu mënee jàpp leçon bi ñu bëgg andi tey ci alxamisu tey jii moo di jullit war na tuub dellu ci yàlla bala ko yàlla di mere waaw mbokk yi yàlla dina mere nit de xam nga luy mere nit mooy dangay nuur ci bàkkaar boo nuuree ci bàkkaar lànk ni doo dellu gannaaw dafay dem ba dañuy jàpp ni kii lu mu defati rek bàkkaar gis nga pour ma mën la ko tekkil mooy nit ki nga xam ne dafay liggéey ci société di def toujours présent ki nga xam ni 8 heures la ñuy pointé waaye 7 heures et demi toujours dina ko fekk ci bureau wala ci place bi muy liggéeyee chaque jour gis nga kooku liggéey bi mu tàmm di ñëw kii def pointage bi bu fekkee ni gisu ko sax day jàpp ni xëy si na waaye ki nga xam ni tey bu xëyee mën naa absenté suba bu ginnaaw subaa mën naa xëy si ginnaawaat suba mu absenté kooku mën na liggéey si sax ñu jàpp ni ñëwul mën na liggéey si ñu jàpp ni ñëwul ndax li mu tàmm font moo tax waaye ki nga xam ni dafa tàmm def lu baax même su fekkee ni sax moom bés bi mu ko daan def jot na te defagu ko dañuy jàpp ni moom sax def na ko loolu la ñuy jàngale ci wàllu tuub moo tax ñu ni doomu aadama daal mukallaf daal war naa tuub dellu ci boroomam bala ko yàlla di mere fa tabarakallahu mel ni li ñu amoon ci waxtu mi ñuy tàggu macha allahu taala yàlla nañu yàlla defal sutura yàlla nañu yàlla may ñu tuub dellu ci suñu boroom bala ñuy yàlla di mere ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ket keroog ba mu demee ci isra wal mi'raj dem ci voyage am bu rëy boobu ba mu ñëwee daal daf ni na ngeen gaaw ci tuub lu jiitu ngeen di faatu gaaw leen ci julli lu jiitu ngeen di faatu waaw ca la waxoon waxam ju rëy ja law ra'aytu ma ra'aytu la daxitum xalilan wala bakaytum kathiran xaaru wa ma ra'ayta ya rasulullah xaara ra'aytu jannata wan naar yonent bi sallallahu alayhi wasallam da wax ni ay waay bu ngeen gisoon li ma gis keroog bi ma yàlla yóbboo ci voyage bu rëy boobu di ngeen néewal seeni ree baril seeni jooy ñu ne ko lan nga gis yow yonent bi yàlla bi mu ne gis naa aljanna ak xéewal ya ca nekk waaye gis naa safara metti na lool ba tax nag na ngeen gaaw ci tuub bala ngeen a faatu gaaw leen ci julli bala ngeen a faatu fa tabarakallahu kon yàlla nañu yàlla defal tuub gu nangu tuub goo xam ne buñ ko tuubee yàlla jéggal ñu suñu rëcc ci barke Seydina Muhammad rawatina bésu tey bii ñu nekk mbokk yi muy alxamis
balaa may tàggoo di yëkkati jotaay bi maa ngi ñaan mbokk mi mooy ma ñaari minute ñu wax leen ci tuub ni mu amee solo donte ci lañu toll rawatina bésu alxamis bi maa ngi koy lancé appel mboolem fu jullit mën a nekk ci àdduna bésu tey bii ñu nekk muy alxamis ci la yàlla di recevoir jëf yi jaami jëf ci semaine bi yépp ci la ko yàlla di recevoir moo tax mag ñi wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ni bu guddi àjjuma jotee ci lay jot dossier yépp yi jaam bi jëf ci diggante altine wala dimanche wala samedi ba keroog alxamis di jot lépp loo xam ne nii nit jëf na ko ci rek danaa ko gis moo tax ñu bëgg bésu alxamis bu jotee nga góorgóor def astaghfirullah astaghfirullah nga def ci 999 maa ngi koy yëgal ñépp nag ñu bàyyi xel loolu fu jullit mën a nekk fu alxamis jotee jëlal sa kurus balaa ngay julli tàkkusaan wala boo jullee tàkkusaan balaa ngay julli gee wala ci diggante bi foo ko mënee ci guddi gi nga góorgóoru def istighfar muy astaghfirullah astaghfirullah gis nga mbokk yi bu ñu yemee ci astaghfirullah rek suñu lépp baax yàlla wax na ko ci alquran qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumditkum bi amwaalin wa baniin wa yaj'al lakum jannat ila axir yàlla nee na bu ngeen saxee ci tuub ma jéggal leen seen bàkkaar yow mi amul doom boo saxee ci tuub yàlla nee na ma may la doom yow mi nga xam ni bëgg nga asamaan si wàcce ndox sa gàncax gi barkeel yàlla nee na boo saxee ci tuub ma taw ci asamaan si wàcce ko ci gàncax gi mu barkeel yàlla nee na du ma ci yem dinaa leen may ay doom su ngeen tuubee bu ngeen deewee ma yóbbu leen aljanna joo xam ne nag dex ya cay daw fa tabarakallahu dex yu neex la muy dexu lem dexu sàngara ak dexu meew macha allah yàlla bu ñu ëmb mbokk yi ñu ngi leen di tàggu fii xam naa xaw nañu xabaabal waaye nag lépp ci am yéene ci jullit yépp rek ñu bokk defaru yàlla nañu yàlla boole defar ñu ngi nuyu bu baax suñu benn mag ju baax ju nekk ca France ñu di ko wax soxna Maguette Diouf macha allah ñu ngi koy nuyu ñu ngi bëgg émission bi ak suñu benn mag ju baax ju nekk ca Jurbel ñu di ko wax soxna Ndey Xadi Diouf fa tabarakallahu dañoo xaw a bari nag moo tax mënuma leen a lim macha allah samay doomi nijaay lañ yal na yàlla boole taxawu ñëpp bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñu ngi yëkkati fii jotaay bi di leen tàggu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh